bismillah li xew ci taatu géej gi day miti na lool tribune yéene kaay ne géeju Malika ba day waaw lu tolloog juróomi doomu aadama ñoo fa dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la am na ci ñetti néew yoo xam ne day mujj na ñoo xam ñan la yeneen ñeent yi day yóbbu nañ leen libération yéene kaay ne dama ne la place Malika googe waaw lu tolloog fukki ci doomu aadama kon ñoom ñoo lap laa la wax ni ki démb allahu akbar juróomi day faatu nañu waaye mujj nañ leen a gis kenn ki Mamadou Balay wuyoo 11 ans Mamadou Thiam 12 ans Abdou Sow 9 ans Alpha Sow 10 ans dama ne la xale yi day ba ñoo añee ca kër Sadio Thiam ca Mboro gële waaw lañ demoon di sangu ci dee mujj lapp allahu akbar yéeni kaa gi ne demoon di gis nga géej googe dañ koy tere laa la wax te ña gën a bëri nag ña faatu ñëpp ay tuut tànk lañ ay xale lañu boog suba bi di ne weekend bi ne day waaw doy na waar genn xeetu doy waar goo xam ne ca banlieue bële mbir mi ëpp na lool parce que lu ci tollo fukk ak juróom ci ay doomu aadama ñoo lap ta Malika juróom-ñeent ñoo dee laa la wax juróom-ñett yoo gis nañ leen professeur Pape Demba Sy ci yéene kaay gi nee na gis nga ñàkk bi yar xamadi indiscipline gi nga xam ne kon moom la ñu nimi ko day mbir mi léegi daa tasaaroo ci ndaw ñi laa la wax généralisé professeur yamu ca parce que Si Malick nee na gis nga lu jëm ci wàllum culture politique ak culture démocratique néew na doole léegi ci réew mi laa la wax wàllum bëgg sa réew gi lée kooku moom dañ koo yemale lu jëm ci wàllum république bi lée dañu koo gisatul sax nag léegi professeur Pape Demba Sy mooy wax de réew mi quotidien mais xoolal ma dee gi nga xam ne kon Abdou Faye daal dina koy dee ca commissariat central ca police ba waaw Seydi Gassama nee na waa police bi mënoo leen a yay nit ñi mënoo leen a convaincre doomu aadama de ne xale bi dafa xaru loolee nit ñi mënuñu koo gëm laa la wax li nit ñi mënta gëm kay mooy troisième mandat waaye mi ngi xeeñ de tribune yéene kay ne moo taxit Moustapha Diakhaté waaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko daal dinay doy waar lool parce que ca jamono yoo xam ne kon ñëpp ngi laam-laamee nag wàllum troisième mandat googu Marème Faye Sall day bokk ca parce que Moustapha Diakhaté nee na Marème Faye Sall di première dame nekkul sax ci dynamique gu troisième mandat laa la wax non Moustapha Diakhaté ne waaye nag danañu lancer kon suñu mouvement bi lée farlu jubanti Sénégal la tudd waaw daal di taxawal benn pétition ngir jàkkaarloog Macky Sall bu dee dafa bëgg ne kon troisième mandat ñu xeex ak moom parce que ñun nag bëgg nañ lu tolloog juróomi million ci ay doomu aadama daal di signé pétition boobee ngir troisième mandat du fi amee laa la wax ñëf te jamono jooje Sud Quotidien nee na tournée bi nga xam ne kon Macky Sall ma ngi koy tourné ca Fouta gële waaw Matam wàcc na responsable yi ña ngay reyante seen biir guerre de positionnement ya waaw waaye ñaxtu yi tamit day bëri na de lool gaañaa ngay ñaxtu Macky Sall kay xanaa fu mu jaar gis naa ay morceau xonq laa la wax dama ne téeméer ak juróom fukk 150 millions la ñu dajale day ngir gàttandu kon président Macky Sall la ilaha illallah ndaw yàq xaalis laaste bët gànnaaru réew mi de boo bëggee dégg dëgg lalal nañ tapis rouge Macky Sall mi lee Alaaji Malick Gaye directeur général u AGETIP waaw nee na Macky Sall yow loo wax def nga ko ñun kay ñoo ci des Alaaji Malick Gaye ci exclusive waaw ne homme d'état bu mel ni Macky Sall mi lee yéene gii mu am ci Sénégal mais mosu fee am DG AGETIP mooy wax ci samay kàddu de Alaaji Malick Gaye ci laas ne ñun kay ñun ñoo ci des nag laa la wax yéene kaa gi ne Cheikh Omar Andey waa dundam bëgg nañ ko dee lool prophète chez lui la mbaadu waaw démonstration de force bi nga xam ne nag Omar Sarr def na ko ca Dagana gële ëpp na doy na waar exclusive yéene kaa ne te Ross Béthio day waaw Faly Seck du moroomu gars yi dama ne la yeneen responsable yi Faly Seck da leen a jël lab loo leen ca dex ga da leen a noyé de looloo tax ba président Macky Sall day daal dina koy jaajëfal nag ci mobilisation ba moo tax it Macky Sall nee na Faly Seck je vous félicite Faly Seck ne ko monsieur le président da nga koo yeyool ndax yaa baax ci réew mi way Samba Direct News ne dama ne la Dagana ak Podor gële waaw Macky Sall day teertu nañ ko fa nag askan wa teertu nañ ko fa Omar Sarr day wàccee na Dagana ñaar fukki at ak juróom ca mairie ba dama ne la Omar Sarr wàccee na Dagana waaye yanda ji day Futankobe yi day Cheikh Omar Anne la ñu àndal laa la wax Le Quotidien yéene kaa ne waaye gis nga ca Podor ge waaw Macky Sall day daw na guerre ba de diggante Aïssata Tall Sall ak Racine Sy waaw Macky Sall nee na leen waxtaan leen ba juboo lébuy day waxtaan nañ ba juboo ubbil box mobile yi nañu maire bu Ndakaaru Jaajal Joob ak Dakar Plateau waa lébuy day daal dinañuy tànn Abdoulaye Diouf Sarr ak Alioune Ndoye waaw sursaane dama ne leen lébuy day tànn nañ nag seen candidat ngir maire bu Ndakaaru Jaajal Joob nee nañ Abdoulaye Diouf Sarr la ñu àndal imam ratib bu Ndakaaru Alioune Moussa Samb waaw lakk na daay ga de imam bi nee na Ndakaaru Jaajal Joob Abdoulaye Diouf Sarr la ñu tànn mooy suñ candidat Dakar Plateau Alioune Ndoye lañ tànn mooy suñ candidat parce que ñin lébuy nag dootuñu nangooti benn yoon ku ñuy imposer ay candidat fu laay jaay Dakar de Abdoulaye Daouda Diallo ci exclusive yéene kaay waaw nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di yuuxu ni lée nañ arrêté seen comédie yu politique bi laa la wax Tribune yéene kaay ne en tout cas Adama Faye de ginnaaw ba mu yekkee lu mel ni xamee président Macky Sall waaw ma ngay door ne xeex ba ca élection locale ya ca Grand Yoff gële ak programme solidarité communale ba Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany tamit day ginnaaw nag ba mu demee jàppale kon Bamba Fall ca meeting ba waaw tey lay lancé tournée bu tànk day topp Macky Sall de 24 heures yéene kaay ne Ibrahima
Gassama nee na Tivaouane Peulh ñàkk fa maal Tivaouane Peulh ñàkk tampi Walfadjri ne gis nga ca diwaanu Podor ge waaw diggante Aïssata Tall Sall ak Racine Sy guerre bi day am de la guerre aura bel et bien lieu ca diwaanu Louga gële Mamour Diallo daal dinay song na kon Moustapha Diop côté yu miti yëpp Macky Sall da koy daw de critique yéene kaay ne intersyndicalo aviation civile ba day ak transport aérien waaw nee nañu Doudou Ka moom la ñu àndal ña ngay jàmmaarloo nag ak seen ministre bi la Ali Mané waaw xajamal na ca rajo nag parce que Ali Mané nee na il faut ñu xalaataat modèle économique ba évidence yéene kaay ne en tout cas élection locale yi day Diourbel gële Dame Diop la ñu investir laa la wax Pape Modou Fall day dëgg moo wóor waa ji mobilisé na de Las Badiane day ci exclusive yéene kaay waaw nee na gis nga opposant yi lée am na ca ñoo xam ne dañoo bëgg a taal réew mi dugal ko ci am guerre bu ñaaw maar day taali laas na waaw dem naa ca laa mujj Yékini day waaw diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier nee na Bombardier laa faral waaw parce que dañoo am na projet way Samba Modou Lo day ci arène yéene kaay nee na Ama Baldé amul benn sens sama kanam waaye Zarko day Zarko waaw nee na sama diggante ak Modou Lo c'est fini julli tubaab dem naa ca football ba info yéene kaay ne assemblée générale ordinaire fédération sénégalaise bu football waaw Augustin Senghor day nee na candidat la par consensus bu gaa yi waxtaanee daal ba juboo looloo fi dul am waaye yéen Augustin Senghor mii ak Macky Sall mii doo leen ñu dimbali wax ak ñoom waaye doo leen fi amaat mandat laa la wax parce que nag ak loo leen bëgg a jiite doy na sëkk wax leen ci pétrole bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal